asalaamaaleykum ami internet ñu ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal rawatina yéen ñi bàyyi xel saa su ne réew mi net ñu ngi leen di ziar bu baax nee naa leen saa su ne dañuy xool li nga xamante ne moom ngeen bëgg ñu ciy dox ba tax na tey ñu ngi fii ci biir Yoff Layeen fekk fi sëñ bu mag bi nga xam ne kenn dootu ko présenté macha allah mu sëñ Souhaïbou Mané dëgg la gëj nañ koo gis ci YouTube bi mais mi ngi ci TikTok bi xale yi di ko bàyyi xel lool. ñu ñëw nag waxtaan si ak moom dafay waxoon loo xamante ne ñëpp bàyyi nañ ko xel te def naa saa su ne heure bu waxee nit ñi gis li mu wax te ñu ngi ciy teg suñu bët muy doon lu am tey nag ñu ñëw seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ci élection yi li fi jot a jaar ak li fi jot a am yëpp sëñ Souhaïbou bi ñu ngi lay nuyu di la ziar te da jox sa wàccuwaay. ok maa ngi lay ndokkeel di la doole ziar di wax wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu alamul islaam yi yëpp fu ñu mën a nekk ku ci nekk sa tur ak sa jëmm di ci jiital xalifatul am li tariqatil muridiya di cheikh Muhammadul Muntaqa yàlla na yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak njabootu cheikhul xaddim gi yëpp ak cheikh si waaye nag noonu la ñuy ñaanale mboolem kilifa turu Sénégal yëpp fu ñu mën a nekk ba ci jàngu bi yàlla na leen fi sama borom bàyyi ñu ànd ak wér te fekk ak tal ñaan yàlla Sénégal yàlla saxal fi jàmm yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ci soppeeku gi yees gi yàlla bu yàlla tas yaakaar bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam barke mboolem ku mës a liggéeyal yàlla te yàlla gërëm ko. sëñ bi ñu ngi lay fay bu baax ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan. amiin amiin yaa rabbi. dëgg la gëjoon nañ la gis YouTube bi mais yaa ngi woon ci TikTok bi wax ji bari woon na trop élection yi avant élection yi wax ji bari woon na coow li bari na. ba dañ doon wax naan Diomaye dina bokk du bokk yàlla def na tey bokk na. doon na président macha allah. naka nga doon dundee coow la wax jeeg yëpp te kenn déggu la ci woon te yow ñëpp xam nañ ne saa su ne boo waxee ñëpp dañuy li ngay wax day am. dañuy gis mu am coow li bi mu bari loolu yëpp noo ko doon dundee ak lan moo taxoon génn woon wax. waaw sant yàlla ak it di waxaat beneen yoon alhamdulilahi rabbil alamin xam nga dañoo nekk réew moo xam ne Sénégal lañ koy wax réew mu doy war lool ba nga xam ne daanaka damay wax ne lu fi waay di wax rek na koy segg di ko seggaat ngir ëllëg olof dafa wax ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a seddu la kon loolu lu mat a bàyyi xel la ba tax na ñun lef bi ñu nekk lef la boo xam ne dañ koo doone sunuy bàyyi mu jóge sunuy maam ba ci ñun kon lépp loo xam ne luy indi gàkk la wala loo xam ne danga koy wax ëllëg nga rus war nga ko jomme wala war nga ko moytu donte nag du ñu yàlla ay jaam rek lañu waaye sañ ñëw sabab ndax li kulli shay'in sababun yàlla saa buy amal sabab da koy jiitu yàlla doog a amal ci loolu nag diisul ji ñun ndax wax dëgg yàlla combat bi mu amee combat wu Sénégal gépp la ndax Ousmane Sonko jaar-jaar bi nga xam ne am na ko ñëpp ko daan mettitlu daanaka sorti yi ma ci mujj def ci moom yëpp damay wax bu ko njëkk Omar mi day ma ci seere la ma njëkkoon wax dama waxoon ne problème mu Adji Sarr ba buñ ko yóbbu ndax buñ ko yóbbu dëkk bi dana tàkk yàlla dogal loolu nag buñ koy wax du hasard boo xam ne dañuy jékki-jékki tëb di ko wax dafa am ay askar ay tur yàlla yoo xam ne yàlla dimbale nañu ko ñu am ko am loo xam ne du bàkku wala ndamu ay cër la boo xam ne suñu borom moo ñu ko jagleel yii saa yenn yi bu jotee nga mën koo wax ngir nit ñi bàyyi ci xel ngir buñ ci bàyyee xel jaamu yàlla lay doon ci yow ndax ku préparer sa bopp balaa dara xew mën nga mucc ci guerre bi loolu rek lañ ci jubloon waaye gis nga da ngay xool ci jàngat boo xoolee li coow li di bëri li wax bi di bëri mosuñ toog ne Ousmane Sonko dana doon président wala nangam ba récemment biñ ko mujjee jàpp li ma mujjee wax ne nañ ko bàyyi nañ bàyyi doomu jàmbur ji ndax kat li ñuy tëdd di ko gis lépp mënuñ koo wax Diomaye mii bañ ko tappee tëbb ma ànd ak moom damay tëdd di xool yàlla di ma woon yenn saa yi ma tëdd duma xool yàlla won ma yàlla nag bu lay woon sañ ngaa wax say jegeñaale sañ ngaa wax ci pénc bi moo tax may wax ne du fi gan te it ba ma ko gisee bañ ma ko wone xam naa ne ci liñ ma won kii kat mooy jàmmi réew mi ma taxaw jël engagement ferme ak it
du ma fàtte waa bitim réew yi nga xam ne dañuñ ci di ma woo di yëkkati seen alal di ma ko jox naan ma ñaanal sunu waa ji mu falu ngir dañoo bëgg soppiku ci réew mi te dara waralu ko lu bëgg ñu bëgg seen réew muy Sénégal. Gis nañ ni ñu ngi souffrir li dee ci at yi ci jàll bëri na, li sonn li yàqule ci ay bagages li yàqule ci ay place kenn xamul nu mu toll. dégg nga loolu rek ko waral moo taxit ma ne naa jël engagement ferme gannaaw ndax boo xoolee gis nga kaawu Amadou Ba bi ku ne xam ne xaalis bi fa la ëppee woon. bu doon dem rek mënoon naa dem jaay sama ngor waaye nag maa ne laa sant. kaddu laa am su ma xasee wax sama kaddu dee rek mooy tey sama kaddu googu jëm kaw. ala kulli àllin looloo tax nañ ca doxee ñu doxee ko yañ ca wax it ñu wax ko gannaaw ba ñu ko yàlla wane ndax du ñu wax ci hasard. ndax Sénégal damay faral di wax ne toujours lépp loo fi wax na nga ko natt ba mu leer xam ko ndax ëllëg lu mat a seddu la. loolu la ndam li nag ñu ci sant yàlla encore. sëñ bi ñu ngi la dégg sa biir wax nga ni kaawu Amadou Ba soo neexoon nga dem ànd ak moom. dëgg la ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi te ñëpp xam nañ ne ñoo ëppoon xaalis. te ñoo yor xaalis bi te bu doon far rek ci ñoom la ñoo doon far. ana lan moo taxoon demoo ànd ak Amadou Ba wala demoo soutenir ko pour mu jël réew mi. waaw li ko waral mooy li wax naa ko ci biir wax li may wax ma ne sama yéene njëkk mooy xar kanamu réewu Sénégal soppeeku. ñaari dafa am samay nit ñoo xam ne ñoo nekk bitim réew. yàlla dogal seen yéene mooy Sénégal soppeeku gis nañ ni Sénégal ni ñuy dundee ci métit ñoom ñoo ko bokk ak ñun ànd ko ak ñun di ko jooy kon jàpp nañ ni kenn waru leen jiitu ci xeex bi ñuy yëkkati seen alal dama ko jox ne ma lépp loo mën a def pour jomaay mi falu na nga ko def bu ma doon koo xam ne dañ maa yar ci gore yi wala doon beneen nit la ma yàlla won wallaahi wal quran tele lay waxee man toujours la may wax duma ko nëbb. mënoon naa dem gis kenn ci waa Amadou Ba yi ndax am naa mbokk boo xam ne mu ngi ànd ak moom. am naa mbokk boo xam ne PDS la woon ñëpp xam ko fii bu ma tuddee turam ñëpp xam ko tey jii ma ngi ci Amadou Ba am ay poste yu mag di gisee man bu dégg bëccëg am na bis boo xam ne dama ko fàttee seen rakkam moo doon tudd ma dem ci bañ toogee ci saal bi li ma njëkk wax mooy jàppaleel Amadou Ba mu jël réew mi gaa yi yàq rek mooy seen métier ma ne ko yow de da ngaa xamul moo tax li nit ñi di gis ak li ñuy dund xëy na yow yëgu ko moo tax kon pour jote foofu xam nga du doon jafe tey ji bu ma ko woon ne ko téléphone diw kat gisal naa ko nangam fexeel ñu gisee audience danañ gis ca saasa. am naa it yeneen xarit yoo xam ne ay jege ñaanam lañ am na ci ko xam ne màggalu ngàcc bi passé rek biñ ci àndee délégation yi maa ngi fa woon bu ma ko newoon nangam mu demee noonu waaye séentu naqar bu amee ci réew nit ki da ngay am gëm-gëmu bëgg sa réew. dañ ne xubbul watan mina doxful imaan bëgg sa réew dafa bokk ci màndargay gëm yàlla ku xool li ñu rey ci doomu aadama ci at yi jàll ci Sénégal lu fi mës am li fi ñàkk seen place perte fi seen alal kenn xamul nu mu toll ñi ñu jël dugal leen ci kaso bi te defuñ dara defuñ tinuñ am ñoo xam ne yëguñ tinuñ ñu dugal leen ci kaso bi ku xool loolu mettiwu la yow boo nee bëgg nga Sénégal waxul lu am gannaaw loolu nag moo tax bi ñu ko yàlla wonee ñu gis solution boo xam ne mën nañ koo def pour jamono jàll te loolu mooy jàmmi Sénégal dañ koy def te buñ ko defee mooy suñu ndam waaye mooy ndamit ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñun nga xam ne mosuñu leen wax lu dañ ndax la ñuy wax ba ma leen waxee ne leen dana am ndam dama leen du ma ceem dinaa posturer loo xam ne àdduna sépp dañ ko gis buñ ko gisee ëllëg ñu xam ne lii kat waxoon naa ko loolu rek koral. li ñu dégg ne ñëwaat ci question bi ne am na lu ñu la won ne soo ko Amadou Ba su ko defoon dina jël réew mi. loolu lan la woon ci Amadou Ba loo xam ne su ko defoon dina jël. waaw ay salaxaat la yiñ ma won ne ma lii de boo ko waxoon ñu def ko réew mi ngi ci loxoom ndax bu ñu fàttali ko 2019 avant 2019 sax fin 2018 laa fi njëkk a réclamé ne Idriss Seck won nañ ma juróom-ñaari barab wala juróom-ñett yoo xam ne bu fa demee ci ñoo xam ne ay nitu yàlla lañ ci réew Sénégal bi bu fa demee taw sulu seen barab ndax juróom-ñaar la ka ko juróom-ñetteel mooy jigéen bu fa demee taw sulu ci seen barab réew mi ngi ci loxoom bu ñëwee moo ko soxlaal ma ko dërëm ba ma ko koy wax boobu jafe woon na kat ndax boobu jàppoon nañ ne dee na ci politique ñi naan du am dara du am nangam diir lañ ci teg juróom-ñetti weer mu am ampleur bu rëy ñëpp gis ko ci Sénégal
ku ne di ma woo naan ma nangam ki nangam am ñaari itam yoo xam ne jotoon nañ ñëw ne ma dafa voyagé woon période boobu mais bu campagne yi ubbi dana fexe nu ngeen gisee yàlla dogal ñu gisee comme li may faral di wax toujours ma ne Sénégal lu fi waaye wax day leer damaa génnaat fa ma ko waxee woon ñu laaj ma ne man de gis naa 90% wala 80% ba tey Idriss Seck moo nekk ci bopp bi waaye am na lu ñu ma wan ne gis naa Idi mu nekk ci kaw garab yor ab dugub Macky taxaw ci suuf di ko ñaan ci lam yor waaye ma nga ànd ak gàngoor yanu loxo yi loolu li muy firndeel mooy barab ba mu waroon dem ba léegi demu fa waaye li muy firndeel ba léegi moom moo ne ci bopp bi barab yooyu mu ko wax nag demu fa pour mu leer ci askanu Sénégal ndax Sénégal lu waaye wax na nga wax lu leer demu fa nag ñu ne ma lan mooy pexe ma ne kuy campagne moom bëgg ndam fépp fu ñu la wax fu baax da nga fa dem ci boo yaakaar boo bëggee li nga xam ne am nga ci yaakaar ndax jaam yaakaar rek la am yàlla nag mooy nangu waaye nag ci kaw lépp ci ay sabab ma ne demu fa nag li muy firndeel mooy bu watut gannaaw demu fa Macky Sall mii dana foqate élection yi ci premier tour siit ba ma ko waxee Omar bii xam na ko gannaaw ga yàlla ci suñu borom dogal loolu gisuma ko demul premier tour dañu foqate affaire bi te ñëpp xam nañu Sénégal gépp xam nañ ne Macky Sall mi gañewul woon élection yi dégg nga bii it naka noonu bañ ko yàlla wane gannaaw wan nañu ko te mu wér rek kon war nañu mën a am sañ-sañu génn wax ko ndax doonuñ ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne ëllëg danañ ci am gàcce ndax nee naa lu ñuy wax dañ koy peese ba mu leer ndax ëllëg bañ a am gàcce ndax Sénégal lu fa ay wax danga ko xam loolu rek la. bi nga wax génnee loolu wax ci Amadou Ba mu nekk lu leer ñëpp déggandoo ko est-ce que amul ay nitam yu ñëw seesi la pour nga ñëw. déedéet ñëwuñ kenn ñëwul wax dëgg yàlla ay nitam ñëwuñ sama benn xarit daal woo na ma ca ndànd ne ma xanaa diw mën a ko woon wax pour nga gisante ak Amadou Ba ma ne ko yàlla tere ma ne ko man Amadou Ba bu mu gisante ak moom am na feneen fu gën a gaaw fu mu mën a jaaree ba gis ak moom waaye pour firndeel leen dana daanu sarax boobu du ma ko wax te it lépp lu ma mën a def pour Diomaye gagné daanaa ko def ndax maa ngi yor sama course te lay fal nguur wala lay fal nit ci place yàlla dimbale nangu am naa ci secret amaan nag mën nga ko wax ni du ko gëm waaye nag Sénégal liñ naan werante xuxaan tekki tubay loo fi wax bu la nit gëmul boo waxee mu leer dana la gëm xanaa am de bu Amadou Ba sololoon boppam daal la ñëw ba fii jàpp pour nga jàpp wallaahi du tax ma wax ndax man kat dama di buur am na loo xam ne boo ko waxee sax nit ñi dañu tan waaye képp ku ma xam sama askan xam ne ñaancoo la du ma wax mukk wax ji di dañ wala ma ci dellu ginnaaw baat bu ma wax bu ma la ne woon tey jii danaa la jox téeméeri junni heure sàngam na leer ne boo ñëwee heure sàngam moom da nga fekk sa téeméeri junni bu ma la ne lii ma lay wax nii doo ko am maa ngi toog di xaar bëri na ñu bëri ñoo xam dama leen di seetal bu ñëwee ma wax leen nangam des fois ma wax ni ne lii may wax nii gëmoo ko wala ma nga boole ma ak nit ma ne lii may wax nii de man de sama wax laa xam xamoo ko keneen waaye damay toog rek ba nit ki waat ma barki dem mu ñaar sama benn xarit dafa yoreel am ku mu yoroon xaalis bu taggu yu ñëwee dama ko xooloo ma ne ko ndaw si dana la sonal de te boo moytu mbiru yoon dana ci am fay na ko ba desal ko 6 millions xaw ma 7 millions keroog la ma woon ne ma man daal suñu maa ne jaaxal nga ma la nga ma woon yëpp dafa dem ba teg sama bët ma ne ko ak lu ma wax keneen ak keneen loolu rek la. dégg la sëñ bi. ginnaaw bi nga ne Diomaye nañ ko jàppale ndax mooy gagné. génnoon ne na ñëpp jóg massivement dem voté ji ndax buñ ko jàppalee dina yor réew mi. waaw mooy xarkar amul réewu Sénégal dana soppeeku. dana soppeeku après bi ñu gisee ne élection yi jàll na si jàmm mu gagné ko ban yëg-yëg nga am. waaw alhamdulilah sant yàlla ndax yàlla bu la defee des koy sant yàlla dane may leen ma sàkk ñaan leen ma may leen. tooñ leen ma di ma jéggalu ma leen baal yàlla ne man lam yasalallah yaxdabu alayhi bu ngeen mënul ñaan sax bu yàggee danaa leen mere kon yàlla li mu bëgg mooy jaam bi di ko ñaan waaye nan la koy ñaane ñaan nag yàlla booy am moom connexion dafa am jaar waaye booy jaar bu ngi mel ni Omar bi boo ko bëggoon woo tey téléphone boo jumee ci numéro am benn chiffre du jàll kon nag yàlla moom nga xam ne moom lañ doon ñaan bu la defalee ndam war nga ko delloo njukkal delloo ko santaat li nga xam ne moom la ko defal dellu di ko santaat di ñaanal Sénégal ñëpp ñi nga xam ne maase woon nañ am yéene
yàlla may Diomaye Faye mii ndam di leen wax gàcci ngàllama rawatina waa bitim réew kenn amul seen fay ndax fàttewuñ fi ñu jóge xam nañ ne fañ dem dëkkuñ fa dañ faa dem rek ngir uti taxan indi luñ am lu mu bëri fii liñ ko am yéene indi ko muy Sénégal am naa ci koo xam ne ndeysaan amoon na ay projet fii demoon na bay ñëw jamono yooyu ca lañ jàpp Ousmane Sonko biñ ko jàppee dafa maa woo ne ma carrément ne ma man kat sëñ bi far naa toog Sénégal daal merci fekk réew mi daal ñi ngi fi man doy na te kooku amoon yéen la amoon ay projet am ay naataangoom yu ma waroon gisal fii pour ñu samp fi dara ñooñu Sénégal lañ am ñooñu kenn mun leen fàtte kenn mun leen bañ a wax gàcce gàllama damay wax ne Ousmane Sonko di Diomaye Faye lu ñu sant lu ñu sant waa bitim réew doyut ndax xeex bi bu tolloo fii yàlla ak ñoom la ndax ñii yëkkati seen xaalis di la jox ñoo xam ne xamuñ leer na la leer yàlla ñii ñu ci ëpp xamuñ Ousmane Sonko mosuñu gisante ak moom man mii ñaari yoon laa mos a gisante ak Ousmane benn bi dañoo mos a toog beneen bi toog nañ jotaay waaye toog sax suñu nuyoo ñoo dend nii waaye nuyoo wuñ ndax boobu ci kanamu suñu am sa mu suñu son bu fa lañ bokk daje keroog Balla Gaye mii ak Baboy fa lañ bokk daje ñoo fa toog ni keroog ba Ousmane ñëwee ba mu toogee yàlla xam na ni man mii lañ ci sëñ bi njëkk a recevoir que moom gannaaw ko ci la jóg jàll ak moom ci biir nga xam ne boobu jotuñ sax joxante loxo gannaaw ko ñoom mertal ñi samay xarit lañ ak ñeneen ñoo xam ne bëgguñ ma tudd seen tur noonu la demee daal nga xam ne kon dëgg-dëgg lii daal liñ naan bay sa waw tànk ñoom it li leen di xaar yaakaar naa ne xam nañ ko. waaw ci loolu lañ bëggoon ñëw comme tey ji fal nañ leen ndax ñëpp wóolu nañ leen ba fal leen tey lan la ñuy xaar ci ñoom wala lan ngeen mën a wax. li ñuy xaar ci ñoom daal mooy ñu bañ a tas yaakaar bañ a tas yaakaaru àdduna ndax lii yemul ci Sénégal ndax àdduna sépp mën naa ne ñi ci ëpp lañu doon seen yéene mooy ñu jël réew mi ndax tey ji ku gis Doumbouya mii ci Guinée ba mu ñëwee ci prestation bi gis na bañ tuddee turam ku ne gis nañ ne fierté bi nit ñi am ak tàccu gi ñu ko tàccu ak président Burkina Faso bi la ko waral mooy jàmbarte ak taxawaay gi nga xam ne am nañ ko boo xam ne xar kanam yoo xam ne yu yees la yoo xam ne am na seen dëkk bi te yàlla ak seen jëmba tax moo tax loolu la ñuy xaar ci ñoom te it am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér la ma ciy tiit daal mooy ñañuy fal ngala nañu bàyyi xel sac bu ñu mën a delloo Ousmane Sonko bi nga xam ne gannaaw yàlla lépp moom la ndax moo joxoñ Diomaye ak Diomaye bi nga xam ne am nañ ci moom yaakaar boo xam ne dañ ne wa ma shahidna illa bima alimna nit ki li nga gis ci moom rek wala ci xar kanam moom woon la ko moom nga mën a seere ci moom ña ko xam ñëpp ci ndawam ba tey njàmbaarte lañ xam ci moom ba ci liggéeyukaayam bi mujj liggéey ba ci étude bi muy doon étudiant taxawaay ba mu ci amoon ba bi mu nekkee ci impôt et domaine taxawaay bi mu am kon moom la ñuy gën a dolleeg yaakaar am yaakaar ne réew mi ñu ko dénk kat ak ki nga xam ne moom mën a tapp di premier ministre am nga xam ne mosuñu leen xam ci caaxaan ci dëggu ak setal ci wàllu liggéey ca lañ leen xamal ak leeral lu transparent lu leer nañ moom la leen nit ñi mës a xamee cat nag du wees yàlla na yàlla lafal cat ba lépp loo xam ne ñu ngi koy séntu ci ñoom daal ñu gis ko ñii nga xam ne ñoom la ñuy fal ñu xam ne la woon net lii bokkul ak la nga xam ne moo amoon démb barki démb di buumi dégg nga ñu jox la sànc boo xam ne nangam milliard nga war ko ca def jël sa benn waay jox ko loo xam ne 20 milliards wa ci war a dem nga fare ci 3 milliards di nga def sa poste loolu jeex na tàkk gasi buñ taxawee nag ñàkk fayda ba li nga xam ne ñu ngi leen ko doon xaare ñu tas yaakaar réewu Sénégal nit ñi dañuy jógaat parce que Sénégal yi am nañ détermination boo xam ne lu yees la ki fii toog da ngay liggéey rek mënoo ko nga abal nit ñi ndax gis nañ fi Ablaye Wade bi mu fii ne moo taxaw xar kanamu Sénégal indi ay pont indi lu ne loo xam ne Sénégal mosu koo am waaye bañ taxawee ay nitam taxaw tem di doxee noo xam ne dëppoo ak na réew mi bëggee dañ koo falaxe mu dem Macky Sall mi bi mu fi ñëwee tàmbali ñëw bëgg a doxee naka sul noonu gis nga ko bañ gi nga nguur yàlla rek lu jeex nguuru yàlla rek moo dul jeex nguur bu dul nguuru yàlla dana jeex nga toog fi di gundaandaal rek yor armée beeg lu mu ci mën a doon dégg nga bëgg a noot askan bi yàlla bëggul loolu yàlla képp koo xam ne yàlla noot moom yàlla rek ko jago di noon nit ñi ak di def nag su noonu loolu yàlla rek ko jago te yàlla sax doxewul noonu yàlla moom ñi muy mbugal ak di leen teg yenn mooy ñi fetterlu bañ waaye képp koo xam ne ànd nga ak moom ci moom bëgg-bëggam ah loo bëgg dana la ko taxawu loolu daal la ñuy xaar ci ñoom.
dëgg la. ana lan nga leen di ñaanal ak lan nga leen di dénk pour réew mi. waaye li ma leen dénkaat daal ñu fonkaat réew mi fonk suñu kilifa yi tamit damay faral di dégg ñuy wax ne kilifa yi faluñ wala kilifa yi luñ nangam loolu wax bu yàqu la kilifa yi faluñ yàlla lay fal waaye yàlla mu ngi jaarale ci ñu mel ni ñoom ndax réew kat du gën moroomi réewam loolu ñu fa dëkkee Touba la tax mu barke tey wala Tiwaawan wala Medina Baye waa Kaolack xanaa du Kaolack rek waaye suufu Kaolack yëpp est-ce que suufu Medina Baye yem naag suuf yëpp ci Kaolack est-ce que suufu Touba yem naag région de Diourbel suuf yëpp yem naag moom la fa sëñ Touba nekk moo tax mu gën mbooleem suuf yi ko war ba tax nit ñi di jóge ay Manding di jóge bitim réew di jóge fu ne di ñëw di fa ziyaare ndax ñi fa tëdd dañ fay jëmbat loo xam ne taal la boo xam ne du fay ba ilaa yawmi diin réforme yi nag dafay soppeeku nit ñi léegi la yàlla xam doy na manigance yi jaxasoo na ba nga xam ne kër sëriñ si léegi la yàlla xam doy na waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo yor réew mi xam nañ xel ne réew mi mënta dox te réew ndigalu kilifa yi ànduñ ci wala loxo kilifa yi ndax am na ci kilifa yoo xam ne tey ji ñoom saa bu ñuy def dara def nañ leen ay référence di ñëw ci ñoom di leen ñaan njëkk muy tey ji ku ci mel ni sëñ Cheikh Salim yi sëñ Fallou moom suñ choix dañ ci daan taxaw daawuñ umpante ñoom dara Cheikh Abdou Mbacke mi bu suñ bàyyi Cheikh Khady lu ñuy dugg biir ak biti ñu ngi ciy dox di ko dox ak ñoom di leen wax jaar leen ni doxee leen ni seen ñaan du jug ci ñoom ñeneen ak ñeneen ñoo noonu kon may wax ni encore une fois sénégalais yi nañu yeewu képp kuy taalib yi da nga yeewu xam ne nguur bokk la kii waaso la tarixa bi la bokk wala jullit la wala chrétien ndax sëñ Fallu joxe na ci exemple bu yàgg Senghor bi fi nekk ku ne xam ne doonul jullit te la Sénégal ci ñi fi nekk ay jullit lañ waaye lim indi teg ko moo doyoon kilifa gu mel noonu ak ñu mel ni moom ñu jàppale ko mu jël réew mi bi mu jëlee réew mi ànd ak ñoom doxal bi mu demee ba waxtoom jeex mu jóge fi dem Abdou Diouf ñëw bi mu ñëwee ñëpp xam nañu Abdou Diouf doon lu murit waaye ku ne gis na ni meloon ak Sëñ Abdou Lahad ni meloon ak Sëñ Abdou si dabaax dégg nga dam na ba def jël jëmmam yi bàyyile ko Sëñ Abdou Lahad nga xam ne Sëñ Abdou Lahad da ko daan digal di ko tere lépp loo xam ne lu yàq la lu indi gàkk la mu tere ko teewul ñëpp ngi àndoo mu rafet ba waxtam jógee fi mu jógee fi dafay jógee Abdoulaye bi fi ñëwee ñëpp xam nañ ak taalibe la murid la waaye teewul dafa amoon alaaxaat ak kër kilifa diine yëpp ak këru jàng bi te teewul ña koy fal Sénégal la lay fal Sénégal nag ñëpp du ñuy murid ñëpp du ñuy tijaan ñëpp du ñuy laayeen ñëpp du ñuy chrétien Sénégal daal une nation la loolu nit ñi tamit nañ ci bàyyi xel xam ne jongante yi saa buy am du ma sàmba ma la ma dem ba moom la ñuy wax ne bu demul kër daa nangam rek waaye nangam waaye ñoom it nañ bàyyi xel ne Sénégal dafa am luñ ko tabaxee ndax élection yi mujj jéyee naroon na fi am wala boog xeex bu mujj nga xam ne amoon na ko ba nga xam ne daanaka Sénégal askan gépp wàcc ci terrain bi ba ñu bëggee jàmm am kat ci kilifa yi lañ daw dem ñu wax jàmm am loolu it damay wax ne nañ ci bàyyi xel fàttali la rek ndax fa zikraa tanfa'ul mu'minin ndax fàttewuñ ko ñoom waaw. waaw ci li nga wax ne nañ topp kilifa yi parce que ñi ngi naan ñi fi toog Jomaay muy Sonko ñoom kenn xamul ay tijaan lañ kenn xamul ay murid lañ dafa mel ni sax ba ñu ngi leen di bëgg a séparer sëriñ si naan gëmmuñu sëriñ si. waaw loolu moom wax bu yàqu la rek mooy li may wax encore rek manigance la maanaam Sénégal moom politique bi dafa salte ba nga xam ni nit bu jëlee nguur lépp lu mu mën a def ci noo xam ne du ko jël du ko tegge ko rek du tegg ko ci loxoom da koy jaral lu mu mën a def mu def lu mu ci mën a def luy salte rek mu def ko ndax gis nañ ne sëñ Bassirou lañ ko tuddee woon diwa ko tudd yooyu amul benn sens yooyu amul benn importance tuddee la diw wala yu sàngam jur la yooyu amul benn njëriñ li am njëriñ daal mooy jub nekk ci dëgg loolu mooy li am gën a am importance doonal sëtu yonent ba xam juboo yaay ki gën a sori ci moom bokkal ci sëñ Tuubaa na jur sa waajur wala mu jur sa maam wala mu jur sa nangam newoo ci bëgg-bëggam yaay ki ko sori bokkoo ak moom Modou Ndiaye ma la dëkk ca Fongolé bi nekk ci ndigal ne ay aw ci yoonam kookoo ki bokk ci moom kookoo ki ko jege kon yooyu ay wax lu yàqu la yoo xam ne mbiru politique la politique nag moom ni ma koy waxee rek encore politique Sénégal bi dañ koo saltal ba nga xam ne daanaka yii ñuy wax boo ku am xel sax boo ko dégloo dana xam ne lii moom du ay wax yoo xam ne wax yu tegu fenn lu am bopp am genn ndax président de la république ku ko yàlla fal boo demee kër goo dugg ñu ubbi la bunt yi moom Diomaye moom ñuy wax
kër gum ci dem ci këri tarix yi lii yoon mu ñu ko bunt yi ndax am na ñu bokk ci parti ñoo xam ne ci askan boobu lañ bokk wala ci taalibe lañ bokk ci noom kon loolu du wax nit ñi tuddee lañ ci yonent bi te ñu far feneen loolu du wax loolu rekk la sëñ bi ñu ngi lay dégg nga wax naan lépp ay ñaan la wala am na turu yàlla yooyu leen di tudd yoo xam ne boo leen tëddee loo leen bëgg gis da ngeen koy gis ci ñaan googu lañ bëgg nga ñëw nga wax rek ñu lay seetaan ni ngay ñaanee pour ku bëgg a ñëw nga ñaanal ko voilà ku leer ñaan moom noonu la ci ñun suñuy bàyyi moo ko daan def suñuy maam jële ko suñuy maam ba ñun it yàlla dagal ñu dimbali ñu teel ñoo nàmpatal ci tànk yooyu biñ demee ba xàmmee ba mata tee am ndigalu téye tur ñu jox ñu ko ñu téye ko jaarale ñu fi ñu war a jaarale ñu ciy dox yàlla nag dafa wax ne walillaahi al asmaul husna fad'uuhu bihaa bu ngeen ma bëggee ñaan am naa tur yu ma wàccee muy samay tur jaare leen ma ci bu ngeen ma ci jaaree dana leen jox Sëñ Tuubaa wax ne damay dégg olof mu ne ku am yàlla moo la jox ku ñàkk yàlla la xëj mu ne weddi naa wax jooju ku am yàlla moo la jox ku ñàkk da ngaa jaarul yàlla fi nga ko war a jaare loolu li ñu ci déggee mooy yàlla dafa am ay jaaruwaay yoo xam ne ku ko fa jaar rek am sa càkkutéef ci moom kon ñaan mbir mu sax la lu am la lu wér la ndax da ngay gis koo xam ne dafay am problème léegi ci bitim réew bu jaaxlee woo ma ne man kat dama am problème léegi war nañ maa woo tribunal léegi wala war nañ maa dàq fii léegi ma ne ko xam nga seen tur mu ne ma xam naa leen jox ma seen tur léegi du man inata ma def ci li ma ci def wala ne la def naa li may def demal nga wuy ji nga dem yëf yi sedd guy xam nga loolu ñaan bu ku nekk ñaan mënu ko waxul lu am ku bëgg nekk poste bi di ko xëccoo ne fii kat maa ngi fii liggéey naa fa nangami at embauché wuñ bëgg naa ñu embauché ma am lu ma la jox ne la sangu ko nangami fan wala jël ci suufu place ba boole ko lii def ko boo ko defee dañ la embauché jox ma turu patron mu jox ma wër li may wër nga ne ma woo nañ ma tab nañ ma nàmbal tàng wala place bi kat moom laay yóotu kii kat moo fa nekkoon moo fay waaj a jógee am na ñu koy xëccoo bëgg naa ko jot ma defal loo xam ne da nga koy jot léegi xam nga loolu du caaxaan koo xam ne dañ koo sànni korte yaramam génnee ay lu ne mu ñëw ma jox ko lu mu sangoo ñetti fan nga gis picc yi doon génn ci moom dem loolu ku ne ñaan amul da ngay wax loolu neex kon fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi képp koo xam ne am nga ci wàllu këyit bu mu dëgër wala loo xam ne da nga koy làqar ci mu yàgg dëgër moo xam wàllu suuf booy jaay mu taw a jar man may nañ ma suuf ci Guinée ci koo xam ne 40 ans def na ko Guinée mën na ñëw Sénégal gannaaw yàlla bu ñëwee Sénégal man maa tax man la xamante jabar di ñëw ci man ma jox ko ay yëf ba yàlla indi ko jaay na fa suuf ay at mënut a jar saa bu ko waxaalee nit ñëw waxaale ba war a jënd du ko jënd maa ko jox loo xam ne ci kilifa gu mag laa ko jëlee am na kilifa gu mag gu fi amoon coowal suuf fii ci almadi bi ku ne dégg na coow lool kilifa gu mag la coowal murit ba mu ko amee coowal milliard nanga milliard la ko jaayee kilifa gi ko jox loolu yàlla ko yàlla yërëm man mii la ko jox keroog loolu laa ko yëkkati jox ne ko lii kilifa gu mag moo ma ko jox musuma koo jox nit mooy jaay suuf mu def ko te jaru ba ma koo jaay dafa jar dafa yëkkati teere bu ñaama ko yëkkati xaalis bëri jox ma ko sànq rek am nitam jóge na fi loolu ku ne ñaan amul da ngay wax loolu neex bëgg nit jabar mu ta ticc boo ñëwee ma defal loo xam ne da nga koy takk dégg nga am sa soxna mu wan la ginnaaw nga bëgg mu jox la bopp ma jox la loo xam ne ci xottu gerte benn doomi gerte benn doom rek ma def ko ci nga am nit nga nekk ci barab ñu lay xeex ma jox la ay téer tànk képp koo xam ne sa noonu la bu la gisee du la jege nga lay daw te il faut da nga fa yëkkati ko sa tur dafa yëkkati ak yeneen du jeex bu dee koo xam ne yaa ngi xëccoo dara wala yaa ngi bëgg lu rëy loo xam ne bëgg ko ci tur ci ñu jàppale kurus dañ koy liggéey bu dee koo xam ne rab na la jàpp wala nga amee ay gàllankoor wala ay yàqu-yàqu yu bëri boo ñëwee ma dindi la ko dégg nga koo xam ne ba ngaa ubbeeku ci wàllu xaalis wàllu alal wàllu am wala nga yëkkati ko ci sa barab boo ñëwee buñ jokkoo du ma la wax luy dañ loolu daal laa ci wax. ak ñi nga xamante ne seen yaram neexul wala dañoo tawat yooyu yëpp da nga ci yëngu. waaw képp koo xam ne tawat na tawatu yaram boo xam ne dem nañ ci docteur xamu ci dara. bu ñëwee ma dimbali ko ci loolu. ak feebar bu mu mënti doon. feebar bu mu mën a doon ci feebar yoo xam ne bokkul ak feebaru docteur. wax dafay leer feebar boo xam ne dem nañ ci docteur xamuñu ni lu mu doon. mu dal nit moo xam luy dox sa yaram. moo xam ngay tiit di am yooyu gis guddi yaa ngi dégg moo xam ngay jékki di jeex bu ñu demee hôpital bu ñu xoolee gisuñ dara kooku dama koy faj loolu ay jagle la yuñ ci yàlla may am naa
sama benn xarit boo xam ne cousin wu Serigne Ndiaye bu ne mii la agent de football la feebar na fi feebar boo xam ne dafa dem hôpital ñu ne ko tes jours sont comptés xam nga loolu lu ko gën a garaaw. sama benn xarit bu ñuy wax Abdou Aziz Diagne moo doon xaritam wax ma ko 15 jours après Kori maanaam bañ Koritee ba mu am fukki fan ak juróom mu ne ma Tidiane de nee na dem na hôpital nee nañu ko tes jours sont comptés dama ne ko jamono jii ndax mën nga ma utal ndoxu taw boobu du période taw ñu fexee li jënd ko benn butéel lañ ci ut ma ne ko nangam nga may jox loolu laa liggéey ci laa liggéey li ma liggéey jox ko ne ko naan ko juróomi fan mu tegg ko yow ba fi ma waxee mu ngi dund te loolu def na ay at macha allah ah ak yeneen yoo xam ne ma ne su ko tudd waaw kuy dugg ci mbir boo mën a dugg di ko xoollu boo ñëwee bu ma la xoolee lu ma la ci wax du deñ xool tamit ku ma ko defal lu ma la wax du deñ koo xam ne tamit dangaa bëggoo yomb sa àdduna am na loo xam ne moo la ko joxee nga saw ci weñu sàll lañ koy defee semiñu sàll boo ci sawee dootoo yomb ilaa yóbbi diin bu fekkee ngóora la bu koo xam ne dafa bëgg yokkulu kattan am na fi bu ma la ko joxee doo ko jël te gisoo satisfaction man li ma fi yor yëfi mag la du ma la jox mukk loo xam ne da ngay dem doo ci gis résultat parce que dama yor yëf yoo xam ne ay yëfu doona la yoo xam ne dama ko jëlee sama wajur di ko doxal samay mag samay doom baay di ko doxal yàlla nag mooy maye mooy def jagle yi ndax man am naa ñi ma bokk sax ñoo xam ne dañuy am cas di ma ko yónnee naan demal ci diw sama doom baay la wala sama nangam la wet sàngam boo fa demee ak moom loolu da koy saafara loolu sant yàlla la waaw. li nga dégg léegi sa biir wax ki feebar nga ne bu ñëwee jël ndoxu taw boole kaag li nga koy laaj. waaw léegi nag ñi nga xamante ne dañoo néew doole wala ñi nga xamante ne seen lii demeewul noonu. waaw xam nga lii biiru yàlla la dañ ko fi xëy bàyyi nii la ko fi maam bàyyi yoroon xëy bàyyi ko fi ñun it noonu lañ ko fi xëy yor xëy bàyyi ko fi nit ci li ngay liggéey ci nga mën a def yërmande léeg-léeg nit da nga toll foo xam ne man yenn saa yi dinaa woo nit dana ma woo téléphone ma wax ak moom ñu waxaale mu jékki jàmbatal ma danaa xam ndax kii am na wala amul danaa jékki fa ma toog dafa mel dafa am lu may wax ne ma wax ko nangam wala laaj ko lu mu yor yenn saa yi mu ne ma te moo kii ma ne ko bul hésité wax ma ne ma lii nga yor rek mu ne ma lii la yor de saa sax da koy bett dama naa ko indi loolu te kooku avant doon na xalaat sax jox ma lii joxaan ma leneen dama ne ko moom nga am indi loolu la ñu wax ne man mooy wërsëg bi mu war a jël ci yow am na ko xam ne bu ñëwee dama ne ko nangam ngay am boo ko amul nga dem waaw loolu nag dañ koy bàyyi xel saa su ne dañ ciy def yërmande ci ñenn ñi waaw. nee nga léegi am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee lii nga am boo amul dañ naan la demal. waaw lu waral loolu. waaw ça dépend ci nit ñi xam nga léeg di nga engagé liggéey boo xam ne boo ko jëlee ya ca aju wala ya ci nekk ci biir boo ko sàgganee rek mën na la indil jafe-jafe. ñoo lay indi jafe-jafe. waaye yow ci sa bopp waa li s'il le faut nag da nga koy bàyyi mu dem lam lay jox yow jëriñoo ko wala boo ciy jëriñu la nga ciy jëriñu lu néew la ci ku xam li may wax moo tax mu dem da koy gën am na koo xam ne nag ñëw na waaye amul gaañ lii mën nga ko fajal te du la wàññi benn gaañ tey jii boo ko fajalee day yàlla jaamu yàlla la yàlla dala ci bindal yiw te it kooku bu la amul njëriñ tey dana la ko amul ëllëg ndax ñu ci bëri ci ñoom da ngay seq ak ñoom ci yooyu ëllëg nga gis ku ne ñoo boole ak moom waaw loolu la. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la bàyyi nga tàggatoo te nga sànniwaale ñaan askan wi président bi. waaw ñu ngi leen di santaat di leen gërëm di ñaan seen chaîne bi yàlla ko yàlla yëkkati ci kaw mu bokk ci chaîne yi gën a mag ci Sénégal yàlla saxal fi barke ñaan yàlla naataanga bi nga xam ne am nañ ci yaakaar nga xam ne nii nga xamee ne nii la résultat yi di rotee nga gis yàlla ji di taw te mu leer ni jamono jooju muy taw du jamonoy nawet loolu ishaara bu rëy rëy la bu rëy rëy la waa xam nga àdduna lépp loo gis yàlla di ko def du hasard yàlla du amal dara ci hasard lépp lu muy amal rek dana ko joxe misaal ak tettal xam nga Bachiru mbég lay firi Bachir mbég lay firi ci arab waxtu woowu nga xam ne mu ngi yëf yee ngi rot mu leer ñépp ne lii kat xolu ñu ëpp ci Sénégal bég nañ yàlla ànd ak ñoom ci mbégte boobu wàccee ndox ndax ndox mbégte la naataange la ndox foo ko gisee mbégte la naataange la da ngay gis nit ne la gént naa ndox sax dégg nga jamono yooyu dafay am xaalis waaw loolu ñu ngi koy doole yaakaar di ci doole yaakaar
di ñaan yàlla lii fi amoon ci jàll ci weesu yàlla mu fi amati ci réew Sénégal ndax Sénégal réew la bu mag la boo xam ne réew bu ñu naw la balaa nga ko xam ne nga génn balaa nga ko xam nga génn ci biti bi da nga gis xarkanam mi ngi koy xoolee ak fi ñu teg suñ réew mi ak fi ñu teg suñ mag ñi jàmm rek fi jig waaw jàmm rek fi jig te li mu wax léegi ne loolu lay signifier ndox moom waaye gis nañ tamit ne moom chiffre 4 da koo wuy si waa 4 bëri na waa ci liiwam parcours am loo xam ne heure bu ñu ci duggee dañ ciy fekk 4 waa 4 chiffre bonheur la ndax boo xoolee 4 ba ci booy xool ci diggante ci jigéen ak góor bu fa tombee maanaam buntu bu baax a baax la buntu la boo xam ne jigéen ju maanaam koo ci xool ci jigéen diggante boobu dana naat dana am barke wërsëg bi dana yaatu te dund bi dana yàgg yaa ngi dégg da ngay gis sunu mag mu baax mi sunu sëriñ bi di sunu sang bi di sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba gis nga ko buñ koy màndargaal numéro 4 dañ koy way ñeent dafa pair toolul kon loolu chiffre la boo xam ne chiffre bonheur la waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi. jërëjëf ñu ngi leen di sant bu baax a baax bàyyi nga tàggatoo wax ñi lay seetaan rek ku bëgg ñëw. waaw ku bëgg ñëw barab bee ngi fii numéro yaa ngi nii ci bannière bi képp ku ko jël te fekk ñu nekk fii ci dëkk bi boo ñu woowee jokk ñun wala ci WhatsApp bi ba tey da nga ñu jot. boo ñëwee fii ci barabu Limaamu Laay bi ci xabaru limaam bi benn la ak sama kër daanaka boo ma laajte wala nga taxaw rek dinañ indiqué nga ñëw fi bu soobee yàlla. képp ku fi ñëw yàlla bu yàlla tas yaakaar. amiin koo xam ne nga fay ñëw te yàlla na tas yaakaar yàlla bu ñu la gis. amiin amiin yaa rabbi ñu ngi lay jaajëfal bu baax.